asalaamaaleykum yéen mbokk internet yi nga xamante ni yéen a baaxoo di siiw seen chaîne Lion SN tey nag ñu dikk ak yéen ci xibaar bu yees ñeel kii di Ousmane Sonko moom la leader de Pastef gannaaw rek ba nga xamante ni daal dinañu annoncé li nga xamante ni moo di convocation par le doyen des juges de Maham Diallo loolu nag ki ko xamle moo di waa Tribune yéenekaay mu mel ni rek information boobee. Kii di avocat di maître Khoureyssi Ba daal dina koy démentir ba mu set neen Ousmane Sonko kenn convoqué gu ko te kenn dégloogu ko ci fond dossier bi maanaam kon information boobee Tribune yéen kaay joxe woon te xam leen ni moom Ousmane Sonko dañ koy daal di entendre ci jeudi bi information boobu lu avocat mi weddi la maanaam que Ousmane Sonko kenn dégloogu ko te juge bi envoyé gu ko benn convocation ñeel li nga xamante ni moo di mbirum Adji Sarr ñuy fàttali rek ni dossier boobu ñu ngi ko soulevé woon au mois de mars 2021 gannaaw ga nag ba ñu teree kii di Ousmane Sonko mu jël itinéraire bi mu war a jël ñu daal di koy arrêté loolu nag juróon fi ay émeutes yu tar ci réew mi loolu nag taxoon mbir mi daal di amoon benn standby bu yàgg waaye rek kii di maître Khoureyssi Ba moom xamle na ni convocation bi gars yi doon xaar amagul ndax moom kon Ousmane Sonko kenn woowagu ko te kenn notifié gu ko ni war na wuy ji ki nga xamante ni mooy le doyen des juges di Maham Diallo. ci leneen loo xamante ni dafa ñeel njiiti waa Pastef ñuy gis rek ki nga xamante ni moo di Ndongo Diop nekk membre Pastef waaye it moom nekkoon ku yëngu loolu ci net bi ñu xamoon ko ci ay sorties yi nga xamante ni doon na ko amal di leeral lu jëm ci mbirum Pastef waaye it di dénoncer yenn dérives yi nga xamante ni nguur gi mi ngi koy def moom Ndongo Diop rek ñu yëg ni dañ koo daal di arrêté ba fi mu ne nii mi ngi ci loxo yi yoon moom Ndongo Diop nag nekkoon na ko actif lool ñeel ñi nga xamante ni ñoom la jàppee ay otage politique muy ku mel ni Ousmane Diagne Cheikh Omar Diagne ak Papito Kara doon nañ ko gis moom Ndongo Diop mu daan dem di leen défendre lu bëree bëri waaye di wax rek ni jàpp bi nga xamante ni dañ leen koo jàpp teguñu ko ci yoon lenn lu dul politique ak jéem a xoqatal ay doomu aadama te loolu nag mi ngi am lundi bii ñu weesu waaye rek li yéem ñëpp mooy moom Ndongo Diop bañ ko daal di arrêté rek dañ ko yéex a wax waa famem ndax famem ñu ngi ko yëg tey jii ci mercredi bi la ñuy doog yëg ni ñoom seen doom Ndongo Diop ma nga ca kaso ba ci la leen envoyé li nga xamante ni moo di notification ngir ñu mën a xam li xew waaye gannaaw loolu rek moom Ndongo Diop dañ koo daal di arrêté kenn xamul nag ci anam yi ñu ko arrêté waaye li wóortale rek mooy moom Ndongo Diop mi ngi ci loxoy yoon te kenn xamul lan moo ko fa yóbbu. leneen lu yées ci xibaar yi mi ngi ñeel mouvement bii di Y'en a marre ñoom rek dañoo daal di lancé benn concept bu bees tuddee ko bu ko sax jéem concept bi nag li ko tax a jóg mooy daal di dànkaafu waaye it artu ki nga xamante ne mooy le président de la république di Macky Sall xamal ko ni lii di troisième mandat duñ ko sax nangu fii moo tax ñu daal di koy xamal ni moom daal président Macky Sall bu mu sax jéem di tekk li nga xamante ni mooy troisième candidature am boo xamante ni mën na indi ay jiixi jaaxa waaye indi ay jafe-jafe gannaaw ba mu amee woon it ca 2011 ba nga xamante ni kii di président Abdoulaye Wade lancé woon na ko ñoom rek ñu koy teel a dànkaafu daal di lancé seen concept bi bu ko sax jéem ngir rek empêcher kii di président Macky Sall mu lancé troisième candidature am wala bokk muy jéem a am rek lii di troisième mandat.